ñu waxtaan nag il nous reste beaucoup de temps bu ñu mën a waxtaanee alaaj buur am na solo góor a baxal nuyu naa ko xale bu baax dëkk parcelle di borom job di liggéey ambassadeur parcelle waaye le grand Pape Sarr ñu ngi lay siyaare bu mos a jug nga ànd ak moom ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax ñu ngi lay jaajëfal jaajëf mbokk yi dañu nag ci combat bii nag Diène Kaïré ak Pokola Diène bisimilah jegante la tuuti rek Poko ñëwal tuuti acca bisimilah Diène nuyu naa la. waaw fay naa la Modou Mbaye di la bëggee di rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax. waaw di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli si yonent bu tedd bi. di sant samay ñaari waajur. waaw bu baax a baax di sant ñëpp ñi ma àndal. fii gars yi bàyyi lépp ku ci mel ni Baba Diaw vraiment. waaw bàyyi lépp ñoom ñu demee. Baba Diaw le grand promoteur. grand promoteur ku ci mel ni ñoom Paa War ñoom Mande yi xam nga. waaw ñoom son mécanicien yëpp daal convoi beeg yëpp maa ngi leen di nuyu. di nuyu assistance bi nekk fii yëpp. di nuyu sama mbokk sama nawle mbëri waaw di nuyu homme de tenue yi yëpp nga xam ne boobu ba tey ñu ngi bàyyi lépp du ñu taxaw vraiment ñu leen di leen jaajëfal ñu ñëpp ñoo bokk liggéey bi macha allah di nuyu waa Alburax baax a baax mel ni suñu père Aziz xam nga bàyyi xam nga waaw ñu ngi nuyu Fadam 2 xam nga waaw képp ku teew daal ak supporter mbër yëpp ñu ngi leen di bëggee ak journaliste yi ñëpp macha allah di nuyu sama adversaire bu baax a baax macha allah Pokola bisimilah nuyu naa la ma bàyyi la nga nuyu waa Aduna maa ngi fay Modou Mbaye bu baax maa ngi nuyu ñëpp ku si toog ku si nekk si pour sa tur ak sa sant maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Aduna di nuyu Baye bu baax a baax moom seen fay bu baax a baax maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Alburax di nuyu tamit sponsor bi port autonome de Dakar maa ngi koy nuyu bu baax a baax di leen wax ne dañ jàpp si laam lii quoi di nuyu ñëpp maa ngi nuyu waa Sambour 4 di nuyu waa kaso bi yëpp di nuyu bu baax a baax a baax a baax macha allah di nuyu Assane Ngàcc su te maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom Lamp ñoom Kancool yi maa leen nuyu bu baax gars yi ma fa nekkaloon jàmbaar yi Baye Fall yi waaw di nuyu beneen seexam bi teg beneen seexam bi Assane maa ngi ko nuyu bu baax maa ngi nuyu Ousseynou ak Assane bu baax ñaari seex yi maa leen nuyu bu baax di nuyu waa Pikine di ko waral ni moom noonu nii bërëb bii nii lii du dara kii du dara fekkoon lii rek pare naa ci cercle bu toll nii fekkoon géew ba jour arène nationale bu toll nii fu mu làqoo duma fekk ko fa dama këbaroo borom Daaru Salaam teel na la woon boppam non day saaf xam nga ñoom fu dagg seen yaram nag xam naa la koy saafeew non xamee wu ma la sax waaw lii laa bëgg de kuy saafew xaw ma boo changé wu ah non non xamee wu ma la sax de maa ngi sant samay supporters bu baax di nuyu Medina. waaw Medina cat ba cat maa ngi leen di nuyu. xaaral Medina Fass Gueule Tapée Colobane. comprendre nga Ndakaaru boog Asalem ba Kastoor xaar yàlla si bàyyi dëkku jàmbur ñëpp Grand Yoff. na ñëw. sa Medina la juddoo Diène ak ma yegg loolu dëgg la gërëm bi génn gaal gi. ayca macha allah waaw di nuyu waa Cité Marine Derklé xam nga ba Liberté 6 ñëpp. Kër Ndiaye la maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu sama yaay kër ga famille bi yëpp ak waa koñ ba Cité da baax yëpp maa ngi leen nuyu di leen bëggee waa Salba maa ngi leen nuyu da baax fitness après sa loxo bu duggee bu ma la koŋee nuyu baax a baax macha allah di nga xam maa la gën a fi yor ko comprendre nga di nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi bëggee Diène maa ngi leen nuyu waaw di nuyu sama mbokk séeréer bu baax a baax a baax di nuyu waa Casamance tamit bu baax a baax a baax di nuyu waa Moudaay séeréer bu baax a baax a baax a baax a baax ñaan maa ngi lay ziar di nuyu waa Darou Cissé di nuyu kulluhum góor yàlla góor bi neen waaw booy bi nee na garaawul de ñetti fan lay woor yàlla la waaw garaaw loolu yow lan nga dañuy bàyyi wax yow lan nga Baye Fall laa Baye Fall day maandu Baye Fall day maandu Baye Fall maandu waaw léegi nañ dugg ci làmb ji waaw nañ leen dugg ci làmb ji waaye bu leen def loolu bu leen def loolu bu leen déedéet bu leen ko bàyyi fii waa tàccu leen leen am waaw ok wuy leen ñu dem waaw sant yàlla di nuyu kulluhum yàlla képp kuy yàlla di dund yàlla yaakaar yàlla maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee Baye Fall maandu wuy ma waaw yaa ngi ñàkk de lan la non dañuy liggéey bu métti dañuy liggéey lamb ñoom diine ñu leen diine tegewu na ne foofu bu laal parce que su jàmbur góor yàlla du tooñ Modou Mbaye billaay wallaay li ma ko waxoon rek al cercle bi bu fa nekkee jour géew bi xam nga drapeau chef de l'État nii lay toll waaw booy fay nga may laaj ndax dama mën bële Mohamed Bousso ma leen nga li ma la wax ay ma waxal sa bopp wax ma bàyyi ma la wax ne ñii ki nga kii nii ki nga kii li muy wax nii kii li muy wax nii barki alxuraanu karim bi ko gëm Diène war man dem naa Ardo dama dërkiis dem Ardo man li ngay fëgg ñii man loolu dama am lu ma soxla te dama koy jëli ci nekkul yaa ko yor si nekk gën yi man laa teg sama bët man simb bu ne seeraan naa ko dara jàmm damay simb man Baye Fall gis naa ko du ma simb Baye Fall man du ma simb waaye ma simb man da ngay wax ku naan ma simb
man du ma simbu man koo xam ne rek ñëwoon lu muy def damay wax koo xam ne dara jàmm rek yaaram doo ma déglu léegi làmb ji yow làmb ji da ngay xeex soog a bëre wala loolu def. Modou Mbaye yàlla na yàlla yóbbu sa bis bi ak jàmm. incha allah am na jënd suñu diggante. mais dama laa xam dama laa xam. waaw sa jikko. non mais bàyyi ko yow da ngay xeex ak kii wala looy def. Modou Mbaye billahi wallahi wa taalaahi barki maam Seera Fall laa lay waatali man du ma simbu Modou Mbaye man du ma simbu de. li nga wax nii ngay def. bu dee simbu làmb ju neex a ngi nii. kon xam naa ne suñu combat mooy dàq suñu. grand bi jàpp naa ko nee naa ko taral xam ne lii sama lii nii sama job la. waaw sa job defeere ma ko yóbbu Alioune Kanjooli bi. man mu daay séeréer laa la yóbbu. billahi dama koy yóbbu Alioune Kanjooli bi kaw séeraas bi lay jëm. combat bi dafay gaaw ni ma ko déggee nii combat bi gaaw jeex lay doon. kii fu mu taxaw ma fekk ko fa daal moom ma ameel xam nga bu baax. ñaata minutes nga wax sànq. lan la ameel. 2 minutes laa ko may. man 30 secondes. man 30 secondes 2 minutes laa ko may man dañu ma utal biir. man dañu ma utal 2 minutes dafa bëri. Modou Mbaye bëri bii naa la xamal leen ne. lu mu la ameel. billahi wallahi taala li ma ameel bi moom mu xam ko. lan la kii boo bëggee dégg man nekkul question dara laay waxee man nekkul man si yow laay xalaat nii sama li ngay def nii dawul sama yaram de. nga ñëpp yërëm mais da ngay daanu. waaw bàyyi mi ko. nga ñëpp yërëm. ma ne la ñëpp yërëm. fii muusu fi ñaari ñeent. waaw bàyyi. yow fii muusu fi ñaari ñeent. góor kenn du ko yërëm. waay. ma dégg fii muusu fi ñaari ñeent. billahi wallahi taalaay fii muus du fi ñaari ñeent. affaire lamb loolu moo fi jeex ay affaire rek kii yeeg doomu jën kay rek doomu affaire yi ay dawal sa jàmbaar sa bopp ay. loolu ba tey yaa koy wax loolu moo jeex si lamb. doo wax sëñ yaa ko wax de. loolu la moo jeex si lamb. sama lamb yow ak ci alxuraan. gis nga ñoom ñoo di nii yére la rek ku mu nekk soo ko ku muy xaaj ñi dagg yaram yére la rek ku mu nekk soo koo gis muy dox si kaw suuf boo yàlla yi toog dal yëpp laa la am nañ yére bi sol da ngay sol wala nga teg ko rek. waaye xool ma kii ak keesaayam bii mu naan ma ay kii yow ñu nekk fii am na ñuy wax naan ma ay. waaw mais yow ma ne ko gën a xees. yaa gën a xees. man damay waxal benn affaire man li ngay wax nii man doole man xam nga mooy problème bi man li may wax nii man dama ko lijjantiwul jéem bu ngay bañ a dégg da ngay tëdd. waaw loolu waxu signature la. waaye man neexal signature. waxu signature la waaw. man neexal signature yow man dama taw loolu yow man maa gën a neex a jubal si promoteur yi. waxu signature waxaale bi sax lu yàgg. nga ni ma. xewal si jàmm ñi laa xam nga xewal si jàmm. dama nga laaj ko Baye Fall sama alal du ma boole kenn dama koy bokk ñëpp. xewal si jàmm ñi laa bu ma xaalis. def te yàlla tax. dama lay wax man pigi dama ñor. def te yàlla tax drapeau bi laa bëgg. man yàlla moo ma ñor yàlla. maa may kii. lamb ji fan la dina doon lamb ji doy waar léegi aja woote leen